bool yi ci moom ay camion lañ koy yëpp muy ñëw gis ngeen ko nii. ndogo yi demee bu ñëwee dañ koy def ay bool di ko def ay liste di ko joxe kër kilifa gu ne ak maakum taalibe mag yu ne ak ñi ñaa ngi jox ndigal dañ fay yenu yóbbu fa ay bool ku ci nekk xam nga bool bi ngay yenu moom ak fi nga koy yóbbu kon moo nekk nii ku ci nekk xam nga bool bi ngay yenu ak fi nga koy yóbbu. boole sax dañ koy njëkkante macha allah ndax barkeeloo ko waaye ku nekk da nga am sa boolu bopp ku nekk da nga am sa boolu bopp kon nag Cheikh Moustapha yéen ci ndogu yi Cheikh Moustapha lii kéemaane na Cheikh Moustapha lii kéemaane na ngont Touba maam ci weeru koor sëñ bi toog ñuy jàng xasida yi Baye Fall sikar ñu indi ndogu yi sëñ Moustapha loolu yéen ñi Baye Fall yi yéen lu ngeen yi yëg bu ngeen nekkee ci weeru koor sant rek di yëg sëñ Touba rek sant di yëg sëñ Touba xam ne dañoo dimbali ndax ku dimbali rek moo mën leen waaye ku dimbali mënu ndax ko xam ne loo yor joxe ko te saa yi ñu la laajee nga am loo joxe waaw kenn xamul lu doon ku ne xam ne sëñ Touba rek kon nag yow ñii ñoo ngi ñaanal nga fan gudd te nga wér te mucc le waaye ndog yi moom nin leen yéeme ñun ñii di Baye Fall sax noonu la ñu yéeme waaw waaw nin leen yéeme Baye Assane ñu ngi lay siyaar Baye Assane ñu ngi lay siyaar bu wér suñu jóori kon Moustapha jërëjëf Moustapha Gawane Moustapha Sindiri Moustapha Soxna Gawane Moustapha Mame Diarra Moustapha Xasida yàlla na suñu doom la ma jot jërëjëf macha allah ah macha allah ku nekk ak sa bool rek ku nekk bool yi daa mel ni kuñ ñi sa biir màkkaa ngi nii day mel ni kuñ ñi biir màkkaa ngi nii kenn du ko wecceeg dara kon nag macha allah yal na yàgg kon mbokk yi lii moom lañ jëlee woon fii ci ñaari fanu koor gi fii ci kër sëriñ bi waa kër sëriñ Amdi Xadi yi ñoo ñëw ni waa Kawsara Fall waa kër xalif général bi moom ñu koy waxee rek dayo bi macha allah moo wane liggéey bi kon nag yàlla na ko suñu borom gën a kàttanal dafa ko tawfeex ba ñu yàgg ko ànd ak moom ak sëñ Mountakha Mbacké ak mboolem njabu Cheikh Khadim ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñu dox asalaamaaleykum maanaam daa mel ni ñu wax fête des booli la fête des booli waaw booli yi maanaam macha allah kon nag yàlla nañ ko yàggatee macha allah. sëñ bi lii leneen la
waaw lii moom sëñ bi waaw li ñuy wax naan xol bu nangu moo gën mbay mu nangu feeñ na fii bu baax lii moom xol bu nangu képp ko mën liggéey sa alal ba mu leew la nga dajale ko di ko joxe te yàlla rek tax te dañ ñi benn tibb tàndarma ku ko jox ku dog yéen a bokk am nga yool bu toll bi mu am kon nag lii moom sëñ bi dafa kawe njot macha allah ci dëkk bi Touba dëkk bu tëdd bi Touba xar sax la taam kulli makrin yaa ngi sama bam dafa tookee gis ngeen tamit buntu kër sëñ bi noonu la mel gis ngeen ko xas de yaa ngi riir